asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax dégg nga di jégalu si démb vidéo bu ñàkk def noonu ndax maa leen tàmmal chaque jour ma defal leen vidéo waaw xam nga moo tax nag tey ma ne sama gars yi moom xaaral tamit indil leen tey benn secret rek ndax maa leen tàmmal chaque jour rek ma indil leen vidéo démb dañu xawoon jàpp moo tax. di séddoo ak yéen naqar ak tiis bi nga xamante ni tey Sénégal ak àddina bi mun naa ne sax Afrique yëpp mooy xale yi nga xam ne ñu ngi dee si ndox mi lépp rek pour tekki dimbale seen wéyjur ndax ñëpp xam nañ ne dëkk bi dafa métti surtout Afrique fii suñu dirigeants yi amuñ fulla amuñ fayda bëgguñ seen réew nekkuñ ay patriote yàq rek dégg nga lu téeméer nit wala dundee nga gis ay groupe de personnes di ko dundee moo tax xale yi. ku si xëy di ñaan sa wéyjur ku si xëy toog defoo dara boo gisee lii da nga ciy dem waaye nag conseil wuñ leen ko ngeen góorgóorlu rek te nga xam ne incha allah rabbi lépp dina baax tey nag ma indi leen secret bii nii pour séddoo ko ak yéen muy aaya bii ngeen gis wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa dégg nga in yamsaska bi xayri fa huwa ala kulli shay'in qadir su ko defee aaya bii ngeen gis waaw moom ngeen di def moom ngeen di bind waaye nag da ngeen ut nu tuddati da ngeen ut xobu puftan ngeen ut xobu puftan bi ngeen ko utee maanaam bésu alxemes si suba wala àjjuma si suba moom ngeen koy jéem ut balaay jant bi di jug muy xobu puftan yii dégg ngeen xam naa dina ñëw si écran bi léegi nii rek incha allah. waaw muy xobi poftan yi ngeen di gis waaw xobi poftan mu ngeen di 41 xobi poftan bu ko defee aaye boobu noonu ngeen di bind dégg nga si xobi poftan yi 41 xobi poftan yi ngeen kiy bind maanaam xobi poftan bu ne da nga bind si aaye ba mu jeex soo paree noo ko def da nga koy weer ba mu wow koŋ nga xamante ni da nga ko mën a dëbb mu nekk sunguf soo amee liban zakkar nga boole ko ak moom dégg nga di ko raay sa loxo maanaam lundi na nga koy commencé lundi dégg nga lundi ngay commencé di ko raay sa loxo yi su ko defee day dem ba day kii sa loxo yi xam nga ni ma ne wax da nga utiliser comme benn genre kii rek ngeen ko si raxasu bu leen neexee tamit ngeen raay seen loxo yi ngeen kii ko seen kanam yi dégg nga mi ngi nii muy wa in yamsaska allah bi durrin dégg nga fala kaashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bi xayri fa huwa ala kulli shay'in qadir dégg nga su ko defee ngeen bind ko si xobi poftan yi dégg nga di ko def ko comme ni ma leen ko waxee incha allah waaw lii góorgóorlu leen ngeen jëm ko def boo ngeen ko defee bu soobee yàlla yonent bi yàlla dañ leen defal tawféex yàlla dañ leen dimbale waaw da ngeen koy raayoo seen loxo raay seen kanam mais altine ngeen koy commencé dégg ngeen incha allahu taala te ngeen saxoo itam di def ay azkar ay wirda dégg nga wirda joxoon naa leen fi wirda boo xamante ni maanaam subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar ñu koy def 666 balaa ngay tëdd chaque jour baax na day joxe wërsëg bu yaatu sax beneen ba mooy bu ngeen mënee di def tamit chaque jour bi ngeen xëyee ngeen di wirda 41 fatihatu kitab 41 fatiha bu ne di ànd ak bismillahi rahmaani rahim soo paree nga teg si yaa hayyu yaa qayyum 313 dégg ngeen loolu am na solo lool ngeen jéem ko saxoo di ko def bu ngeen mën a bind itam alam nasra laka sadrak muy aaye boo xam ne si ne nii si wàllu fatxu lay dox alam nasra bi nag aaye bu ne da nga koy bind 70 aaye bu ne da nga koy bind 70 dégg nga aaye bu ne da nga koy bind 70 alam nasra bi aaye bu ne da nga koy bind 70 mais aaye boo bind 70 da nga ciy teg yàlla tif 70 bindat beneen aaye 70 teg si yàlla tif 70 ba mu jeex dégg nga su ko defee nga def ko saafara boole ko ak xaalis billet 10 000 bu la neexee boo sango xooj ko si sangu si incha allahu rabbi waaw boo ko defee bu soobee yàlla yonent bi yàlla dana leen ci defal tawfeex wërsëg bu yaatu la bu yaatu xam naa ne dinañ ñëwaat tam si yeneen secret xam naa danaa si ñëwaat yu jëm si wàllu ubbeekaay incha allahu rabbi te ñu ngi jaale ñëpp nag ñëpp ñi nga xam ne perte nañ seen mbokk perte nañ seen xarit am du jàmm ñu ngi leen si jaale dégg nga di wax ne métti na nag waaye incha allahu rabbi dana baax yàlla wax kenn dara nañ bëri yàkkamti di jàmm yàlla dégg nga di def lu ñu war suñu diggante suñu borom suñu diggante doomu aadama yi ba pare itam di saraxe itam baax na
dégg ngeen kon tey incha allah loolu laa fas yéenoon séddoo ko ak yéen di leen ñaan ngeen wéy di partage vidéo yi di gën a tasaare xam-xam bi ñi nga xam ne jotuñu ci lii ñu mën see jot ñoom tam mën a jëriñu incha allah kon jazakallah xayran asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh